waaye mbokk yi bi ñu defee lii ba noppi il fallait ñu xam fan lañu doore lan lañu fekk ci réew mi loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg waaye bi ñu defee état lieu bi ba mu pare daaw laa njëkk a def conférence de presse ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul sénégalais yi dëgg nguur gi fi jóge dañoo dem lebal waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu nëbb ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique feeñul ci suñu budget loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna loolu haute trahison la xam ngeen lu ñuy wax haute trahison parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon ñu ne kon nañu defar état des lieux bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB mooy alalu réew mi c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp ci mbay mi ci napp gi ci ressources naturelles yi ci ay yépp facteur économique boo ko dajalee ñu ne lan mooy PIB Sénégal ñu ne war naa mat ay 30 milliards de dollars ñu ne loolu mooy suñu PIB 30 milliards de dollars masalan suñ koy xaw a xayma ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf UEMOA ne réew mu nekk waroo dépasser 70% si sooy leb ñun tey ful nañ ko ñaar 70% yi multiplier nañ ko par 2 ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal tey kenn ku nekk ci ñun ba ci xale biy doog a judd ni ko Al Amin loo waxewoon kenn ku ne ci ñun su ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million war na mat 1,80 million francs loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey ji dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi parce que bëgg a lëndëmal askan wi chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi tax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la Fonds monétaire international Banque mondiale BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp muy suñu banque ñëpp dëggal ni bor bi am na ay document taxaw firndeel ko ay nit mën a taxaw fii Sénégal parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am ne bor boobu amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi kon tey ji ñun dañu ne lii biñ ko constaté tey ñi ngi toog ak waxtaan ak ñiñ ko sekk ak yéen ñëpp dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi FMI mi ngi woon fii Sénégal ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi
waxtaan gi jafe na parce que réew bu toll fii lañ lay proposer ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration léeg-léeg loolu lañ lay proposer mooy bor bi diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem daanaka défaut am na léegi nag bor boobu ñu xool ni ñuy dajalee partenaires yi partenaires multilatéraux partenaires bilatéraux ñu dajale ñëpp ñu ne léegi Sénégal mënul fay borom te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds marché bi day tëju partenariat public privé dina la jafe banque multilatérale yi ñu jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon lii la ñu fi Macky Sall bàyyi lii la ñu fi APR bàyyi ñooñu tey est-ce que am nañu war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi ak di wax parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la amatuñu seen place fii ci Sénégal décret la ñu war a jël tas parti bii parce que amuñu place seen Sénégal ndax parti bi ndax lii ngeen gis nii lii rek lañ doon xeex bi ñu nekk opposition lii moo tax ñu rey ay nit ñoom lii moo tax ñu torturer ay nit lii moo tax ñu tëj ay nit lii moo tax ñu yàq ay activité nit may rendre hommage encore aux victimes di leen fàtte ni le 28 novembre incha allah daje bi may organiser Grand Théâtre daje la boo xam ne victimes yi la ñuy waxtaanal ci li nga xam ne mooy li fi xewoon ak fi ñu jëm incha allah mbokk yi bi lii amee ñun la ñu waxtaan ak suñuy partenaire mooy bëgguñu restructuration parce que loolu gàcce Sénégal la donte ñoom ñoo ko def ñoom ñi fi jóge waaye loolu gàcce Sénégal la mooy ci kanamu adduna bi yépp nee nañu Sénégal c'est un mauvais élève bu lepp xaalis luubal ko mënu koo fay ñun nag li ñu leen wax mooy fii dëkku ngor la fii dëkku dignité la fii dëkku fierté la et que le peuple sénégalais sera à la hauteur le peuple sénégalais prendra ses responsabilités parce que nous avons accès au marché attaque genn wàll ngi nii jotuñu ci FMI jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax te teewul ñi ngi fay bor bi ñi ngi fay salaire yi ñi ngi góorgóorlu le peuple sénégalais est un peuple digne loolu moo tax ñu dem tëju liggéey andil leen le plan de redressement économique et social plan boobu nag ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi man maa leen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi jox ko mu valider ko ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les sénégalais ne leen je vous demande un sacrifice le sacrifice c'est sur 2 ans c'est sur 3 ans je sais que vous accepterez ce sacrifice là loolu moo andi le plan de développement le plan de redressement économique et social ñu defar ko ci lan ñoom gannaaw bu ñu yàqee réew mi bu ñu bëggee saboter dañ naan ñooy ñoom ñi ngi réclamer sénégalais ay l'impôt la ñuy réclamer sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def ñu seet nag ànd ceeg yërmande seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaine yu vital la ñun defuñu taxe ci ceeb bi defuñu ko ci diwlin bi defuñu ko ci suukar bi defuñu ko ci loyer yi
defuñu ko ci courant bi defuñu ko ci ndox mi waaye ñu ne nañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal ki koy def du nécessité si moom waaye ku dem xoos yàlla may la nga gañe ñu ne lool nga gañe nag xanaa di nga ci jox tuuti réew mi ñu mën a tabax ay hôpitaux mën a tabax ay jàkk ay yoon mën a tabax yóbbul nit ñi courant ci àll bi loolu mooy le plan de développement de redressement économique et social loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État yàlla xam na ni budget 2026 bi man maa def arbitrage budgétaire bi dañoo dagg séminaire atelier voyage lépp laa dagg jënd ay oto jënd ay lii lu ci bëri loo xam ne defaguñ ko woon dañ koo dagg pour mën a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge te état effort yooyu lu ñuy continuer la ndax dinañ taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne di xool bépp dépense xam ne c'est pas nécessaire ñu dagg ko delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj amee dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état dinañ ko mën a régler kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi mën nañu wëlbatiku ne dañuy demander waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi mooy loolu ma leen wax bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent nañu xool nuñ ci mën a jël as tuut ñu ne muqi mi tabac beeg yooyu naka lañ fay jëlee as tuut ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi sàngara bi nañu dagg la ñu war a dagg ak yeneen yi nu mel loolu buñ ko dajalee am nañu yaakaar ne ci ñetti at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt buntu yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi waaye nag est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon est-ce que loolu jaadu na est-ce que loolu jaadu na xam nga justice lañu wax am na nag ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def vengeance kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi on ne fait pas de vengeance devant les tribunaux waaye gars yi bu dee vengeance am na vengeance balaa muy am day fekk nit def dara kuy wax vengeance rek dafa fekk nga def dara ba pare ñoom waxuñu ni persécution la de waxuñu acharnement la de dañu ne vengeance alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee am nga sañ-sañ fayu ñu tolloog lim la def boo baale nag moo gën boo baale nag moo gën kon ñoom fi ma waxee rek ci dégg-dégg xam ngeen fi ma waxee fan la dama fixé cadre global bi ñun fayantewuñu dañu ne justice dërëmu askan wi ku ko jël def ko naka sudul noonu ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom man de bu loolu amul
yéen ñëpp laay wax nag bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci presse bi bu kenn fay impôt bu kenn def dara bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi bu kenn fay l'impôt bu kenn sonn bu ñu woote ba ngeen uyu si parce que nag lii dafa yomba te buñ ko bàyyee nag mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii justice boobu nag ay magistrat moomuñu ko la justice appartient au peuple sénégalais moo tax duñ ko bàyyee kenn duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog ni mu foog ni ci bureau bi mu tëju moom dossier yi lu ko neex mu def ci duñ ko bàyyee ab avocat duñ ko bàyyee président de la république duñ ko bàyyee premier ministre la justice appartient au peuple xaalis bu ñu sàcc peuple bee ko moom et la justice se fera incha allah. kon ñu ngi leen di demander ay effort ndax effort yooyu moo ñuy permettre ñaari at ñetti at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am te loolu yéen a ko moom yéen ndaw ñi bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen a ko moom li fi xew bëri na tey diggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition ne leen faaw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon ñu renégocier ko téye ko suñu loxo bi ñu toogee ba léegi bokk na ci li ma gën a yitteel ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature di ci rendre compte président de la république te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee ay milliards lañu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam bu dul yoon. ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz 2016 ma bindoon ci ab téere boobu bokk na ci leen merlo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016 mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju yéen ñëpp déggoon ngeen jox rapport boobu ma bindoon ko ci sama livre bi waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu muy lu garaaw a garaaw lu toll ni inspection générale d'État ñu rocci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la république ay kàngam daje fa ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu ci kàttanu yàlla jot naa ci rapport boobu am na ñoo xam ne dama ne lii ma wax nii am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Abdoulaye Wade def wax na ko ba mu leer naññ waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer naññ moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016 ay sénégalais yu bari wax ko ñu xeex ci rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi bind naa nag bi ma ko jotee
bind naa président de la république jox ko benn copie ci rapport bi wax ko nag liñ ci war a def te dinañ ko def mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul faw rek ñu toogaat dellu siwaat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko ñu ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique ban rapport lañ ko jàppee rapport bii lañ ko jàppee yàlla du seetaan lu dul dëgg rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem ràqatu ci Canada ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême conseil constitutionnel cour d'appel ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat ne rapport ba amul te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey.